Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen baalu xaq tey ñaan sunu borom mi jégal mi boole nu jégal ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk te moo di bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu xam ko te di ko def lim nu tere ñu xam ko te di ko sori. suñ borom moo nu dig ci alquran ne ku def loolu dana dund fii ci àdduna dund gu teey gu neex bu demee àllaaxira itam dana tabbi àjjana te du am benn jafe-jafe. yàlla nee na man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa mumin fala nuxyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun. wax na feneen ne wa man yacmal min alsalihati min dakarin aw untha wa huwa mumin fa ulaika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna naqira. wax ne ku def lu baax ku jëf lu baax te jëf lu baax ju tege ci ak ngëm yàlla gëm ne yàlla mooy yàlla moom la ñu war a jaamu nga di ko jaam ku ko def day da nga dund ci àdduna dund gu tey gu neex te boo demee àllaaxira da nga tàbbi àjjana te du am benn jafe-jafe. loolu nag jàpp naa ne kenn bañu ko te li koy maye mooy lii ma wax léegi mooy xam li nu yàlla sant ñu di ko def te lim nu tere itam ñu xam ko te di ko moytu. bokk yi suñu borom subhanahu wa taala bi nu bindee te sant nu jaamu ko wax nañ fii ba tey ne jaamu gi bàyyiwunu ñu di ko làmbatu waaye dafa jël ay ndaw lim bëgg nim bëgg ni du ni nekke ci kaw suuf mu def ko ci ab téere jox ko ay ndaw mu andi. ki mujj ci ndaw yi mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama téere bi mu àndaale moo di alquranul karim nga xam ne moo boole la woon ca téere yu njëkk ya ak la ci nekkul woon. suñ borom xamal ñu ci alquran ne alquran jii mooy li nga xam ne lu ngeen mën a dugg moo leen cay jox orientation ba gën a jub. inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. lu mu mën a doon rek looy def na nga xam ne boo sukkandikoo ci alquran na nga xam ne tege nga ci yoon wa gën a jub ca loolee nga xam ne moom ngay bëgg a def. kon yàlla daf ñu koo jox ngir ñu di ci sukkandiku di doxal sunu doxal fii ci àdduna. alquran am ay xissa nettali yu bari mu am ci xissa boo xam ne bu bari lool la ci alquran te bari njàngat muy xissatu sayyidina Muusa ak Firawna waaye am itam bind bu mag bu ci nekk ci ku bëgg a tànn koy def loo dara. képp koy jël mu di la liggéeyal nga di ko fay noo koy tànne alquran joxe na ci aw yoon joxe na ci ab orientation boo xam ne ku ko def te sàmmonteeg moom la nga bëgg ca la ngay liggéeylu da nga ko am. ci xisab sayyidina Muusa boobu ni ngeen ko xamee bi mu amee jafe-jafe ak Firawna ba génn dëkk ba war a daw bi muy dem ba romb ab teen maanaam dëkk ba mu jëmoon mu dem ba jub ko ca teen ba mu fekk fa aw nit mbooloo mu bari ñuy root mu seen ñaari xale yu jigéen yu toog nale jaxasoowuñu ak nit ñi xam-xamam ak xelam may ko mu laaj leen maa xatbukuma yéen luy seen mbir ba ngeen toog fii bu fekkee ne rootu leen lu ngeen fii def ak bu fekkee ne da ngeen di root si lu leen tey dem rooti ci teen bi. ñu ne ko ñun day bala ñoo mën a root dañuy bàyyi ba ñii ci teen bi góor ñi root ba noppi ba dem ndax bëgguñoo jaxasoo ak góor ñi. li tax ñu génn di root si itam mooy wa abuna shaykhun kabir suñu bàyyi day mag mënatu la rootal boppam te ñun dong la am moo tax ñu génn di ko rootal si te mënuñoo jaxasoo ak góor ñi. nee nañu góor ñooñu ba ñu rootee ba noppi dañoo jël aw xeer wu mag te moom lañ daan def maanaam dañuy ub teen bi aw xeer wu rëy lañ koy ubbee woo xam ne mbooloo ñoo koy jàppoo door ko mën a tëj. ñoom bañ noppee rek bàyyiwuñ xel ñaari xale yu jigéen ñi dañoo noppi rek jël xeer wa tëj teen ba daal di dem. léegi nag alquran nett li ñu ne fa saqa lahuma thumma tawalla ila dilli sayyidina Muusa alayhi salaam moo leen dimbule ba ñu root moo teggi xeer wa menn moom te wax naa léegi ne xeer wi bu ñu ko ci teg mbooloo ñoo koy jàppoo waaye moom menn moom moo teggi xeer wi teg ko ne rootal leen ba la ñuy root mat ñoom ñu dem moom mu toog fi mu toog
ba gone yu jigéen ñi demee nag nettali ko seen baay ne ko fee daal nii la demee dafa ñëw fekk ñu toog bi ñu noppee moo ñu dimbale ba ñu root wax ko daal baayam ne leen seen baay ne leen dem leen woo ko mu ñëw ñu waxtaan baa ñu fay ko. bi mu ñëwee ne ko suñu baay de moo lay woo nee na dafa bëgg fay la jëf ji nga ñu defal. bi ñëwee ba waxtaan ba noppi xale bu jigéen bi kenn ki ne ko yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyu al amin. wax baayam ne ko kii de danga ko war a jël mu di la liggéeyal ndax koo mën a jël mu di la liggéeyal day ka ca gën mooy alqawiyul amin, mooy ku am doole te wóor. nañ ko jàpp ku am doole te wóor. inna xayra man istajarta alqawiyul amin, koo mën a jël mu di la liggéeyal rek ka ca gën mooy ku am doole te wóor. doole ji moom lim gis moo ko wan ndax xeer woowu mu teggi mbooloo ñoo ko baaxoo di teggi te moom menn moom moo ñëw yëkkati ko teg ne. xam nañ ne Seydina Muusa ku yàlla mayoon la ci bind, maanaam dafa amoon doole. mën naa am kër Firawna mi mu yaroo nga xam ne xeetu xéewal yaayu dafay bari, mën naa am moo ko tax am doole, waaye ku amoon doole la. gis nañ ci alxuraan bi muy nettali ku bokk ci ak giiram bi muy xeex ak keneen ba muy ñëw di ko wàllu benn wéq rek la ko wéq mu daal di faatu, kon dafa amoon doole. mu ne kon ku am doole la te ku wóor la. wóor gi itam dañoo wax ne bi muy jiitlante xale yu jigéen yi di dem maanaam di wuy ji seen baay nangu wuta topp ci seen ginnaaw, waaye da leen a jiitu, da leen ne def leen ci sama ginnaaw di ma tegtal yoon wi, waaye bëggut xale yu jigéen yi jiitu ko ndax mën naa am mu gis ñoom lu mu war a gis ci ñoom. kooku mooy tegtale ne kon qawiyun amin, maanaam ku am doole la waaye ku wóor la. am doole nag day yore maanaa, day yore ay sens yu bari. barab bu ne wala liggéey bu ne wala jamono bu ne ak la fay doole. gis nañu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi suñ borom wàccee ci alquran ne wa aiddu lahum mastataatum min quwa. quwa googu quwa yàlla dafa wax ne na ngeen waajalal noon yi seen kem kattan ci doole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeg ca minbar ba di leen wax ne ala inna al quwwata rami, ala inna al quwwata rami. booba jamono booba aaya bi di wàcc la doonoon doole ci lislaam mooy mën a jam. moo tax Yonent bi yéeg ci minbar bi di leen leeral ne leen doole ji kat mooy jub loxo ak mën a jam, ngir xam nañ li ci nekk. ab xeex bu jullit ñeeg yéefar yi dajee bu fekkee ñu bari ci jullit ñi jub nañ loxo ba mën nañoo toll fii yéefar yi nekk fële ñu diir jam, loolu kenn ku ne xam na ne maanaam yoonu xeex wu am solo la. moo tax Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam firee woon ko ne ala inna al quwwata ramiya. booba la doonoon doole ci jullit ña mooy mën a jam ak jub loxo. waaye ni ma ko waxee léegi doole moom waxtu wu ne jamono bu ne liggéey bu ne ak la cay doole. kenn ku ne xam na ne kuy taxaw ay tool la cay doon doole mooy mu xam ginnaaw bu amee wéeru yaram ak mën a liggéey ba noppi mooy mu xam ay tool lu mu laaj. kuy taxaw leneen beneen liggéey boo jël rek la cay doole mooy la liggéey ba laaj ci xam-xam ak yemi àndal nga am ko taman koo def. loolu mooy doole. doole jooju nag ak wóor googu moom la ñuy sàkku ci bépp barab bu mu mën a doon, moom la ñuy wutit ci képp ku ñuy denk responsabilité, moom la ñuy jublu ci jëpp jëf joo xam ne ñu ngi koy jëf. mooy ñaari jikko yi nga xam ne mooy tax jëf yëpp mën a rafet, mooy tax melokaan yëpp baax, mooy tax itam liñ bëgg ci mbir mu mën a doon ñu mën ko caa am. jant boo xamee ne jox nañ liggéey bi koo xam ne ñaari jikko yi nekk na ci moom, amut sikki ci ne lañ cay xaar ci résultat bu baax danañ ko gis. waaye jant buñ jëlee nag ab liggéey jox ko koo xam ne ñaari jikko yi newut ci moom, lañ cay xaar duñ ko mas a gis benn yoon. ndax nit ki bu fekkee ne dafa doon alqawi, bu fekkoon dañuy bëgg baat bu gën a jege te gën a yomb te gën a leer ci ñu bari mooy compétence, mooy man liñ lay defloo ci lim laaj lépp rek. bu fekkee nit ki dafa man liñ koy defloo waaye dafa jubadi, mbir lay doon, ndax xam-xamam ak man-manam akuk yewutem daf koy jëfandikoo ci ak jubadi. nga xam ne
loo ko dénk mën na caa def jubadi gu ko neex waaye ak xamam akuk yewwam dana tax ba lu mu yàgg-yàgg doo mën a xam ne jubadi na ci yow mën ngaa ñëw gis ne fii day li fi waroon nekku fi waaye doo mën a xam fu mu jaar ngir waa ji ñu ko dénk dafay ku am xel ku yewu ku man liñ koy def loo waaye jubadi gi nag daa tax ba da ci dugal yeneen yoo xam ne dana ci def lu ko neex te kenn du xam ne def na ko ci mooy li benn waaye doon wax naan bu ngeen doon topp ba jant bi fay du ngeen gis dërëm bu ma lekk day am maanaam nit ki moom bu am xelam rëyee xam-xamam mate ci lii ñu ko dénk ba noppi nag muy ku jubadi mën na caa def lu ko neex te lu yàgg-yàgg kenn du xam ne def na ci mbir mi baa boobu boo xamee ne def na ko ci xam doo ko mën a taqal benn yoon doo gis dara loo koy mën a taqale bu fekkee ne dafa doon ku wóor la ku jub la waaye daa mënut liñ koy def loolu mu kenn ku ne xam ne mënut a jur résultat bu ñu lay defloo mbir mi te ki ñu koy defloo mënu ko kenn ku ne xam ne résultat bu baax mënu caa juddoo ndax ku mënut moom mënut bu fekkee ne nag daa amut benn ci ñaar yooyu nga xam ne du ko wóor te du ko jub loolu moom mooy balaa bi moom maanaam dénk mbir nit koo xam ne mënut mbir ma ba noppi ku jubadi la loolu moom mar di taali lu mata maytu la ci lépp nag waaye jant boo xamee ne am nga ku jub ku man liñ koy def loo la nga bëgg da nga ko am waaye boo ko amut itam nag mooy indi yu bari ci ñuy gis tey jii ñaan diw ak diw buñ génn réew meek nañ tëj frontière rek nangam yooyu yëpp dénk koo xam ne bu fekkee ne mën na itam dafa jubadi mbaa muy koo xam ne mënut woon di jaxasa lañ ko doon def loo mbaa muy koo xam ne rek mi ngi noonu kon doon ku jub te doon ku xam liñ lay def loo mënu la ñàkk ci benn liggéey li tax suñu borom subhanahu wa taala nettali bii alquran jëpp noonu la demee amu ci dara loo xam ne daf koy nettali ngir ñu jàng ko nii rek jàll waaye dafa bëgg ñu jële ci ay bind liñ ci mën a jële ci bind mooy képp kuy def lu dara ak lu mu mën a doon te nga xam ne da nga koy séq koo xam ne da nga ko war a fay na nga seet ci moom ñaari melukaan yii bu la leeree daal li nga koy def loo mën na ko te ku jub la bay boo nga dugg te xam ne la nga ci bëgg da nga ko ci am waaye bu la leeree ne mënu ko mbaa daa jubadi bay boo nga bàyyi ko fa te seet keneen ndax boo ci duggee itam da lay indil rek yeneeni mbir yeneeni jafe-jafe te dénk mbir ki ñu ko war a dénk te nga xam ne bu ñu ko koy dénk dañoo seet ci moom ñaari melukaan yi muy ku jub la te ku man la am na lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dafa am benn bis mu toog di waxtaan benn waaye ñëw ne ko yow yonent bi yàlla bi daa bëgg nga wax ma kañ la bis penc di ñëw yonent bi daal di wëyal waxtaan mel ne ku ko déggut ba lenn ci nit ñi sax ñii ngi naan dégg na ko waaye li mu ko wax moo ko neexut ñii naan da koo déggut waaye ba mu waxtaanee ba waxtaanam àgg daal ne ana waa ji doon laaj bis penc kañ la mu ne ko maa ngi nii mu ne ko saa bu ñu sànkee kóoluteef bay ba nga xam ne yawmal xiyaamati mi ngi ñëw ñu ne ko kóoluteef nañ lañ koy sànkee mu ne xanaa bu ñu jëlee mbir jox ko koo xam ne yelloowu ko bu ñu jëlee mbir jox ko koo xam ne mënu ko saa bu ñu jëlee mbir yi dénk ko ñoo xam ne mënuñu te wóoruñu mbaa bu ñu mënee itam wóoruñu saa bu amee rek nañu xam ne yawmal xiyaamati jege na loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko waxoon kon nag mi ngi noonu lépp lu ñuy def rek ak lu mu mën a doon gépp kilifa goo xam ne da ngay jël ay liggéey di ko dénkaane bépp ku mu doon ci ñun daal ci ñun ñëpp rek muy ay kilifa ku ñu yilif ku mu mën a doon saa boo dee def lu dara daal te bëgg caa am ndam na nga seet koo xam ne mën na ko te ku wóor la boo ko dénkee la nga ci bëgg da nga ko ci am waaye bu fekkee ñaari melokaan yooyu daa manqué ci moom boo ko dénkee mbir itam bu ca dara manqué bul wax kenn dara ndax yaa fekk koo xam ne li nga koy defloo mënu ko nga di ko defloo. dafa am kenn ci mag ñi ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu koy wax Abu Dar dafa mas a wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko waaw lu tax dooma jox responsabilité dooma defloo dara ci li ngay defloo jullit ñi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di jàpp ci mbàggam moom waa ji moo koy nettali moo Abu Dar moo koy nettali daal ni man maa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw lu tax dooma dénk responsabilité nee na yonent bi dóor loxoom ci sama mbagg ne ma
yow de damaa gis ne dangaa am ak tële dangaa lott dangaa néew doole dangaa am ak tële te lii responsabilité boo xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaamati boo fekkee ne defoo ci ni nga ci war a defoo bu fekkee ne li ci war ci àq defoo ko ca gàcce ak réccu la lay jural bu ëllëgee yawmal qiyaamati loolu li muy tekki mooy ab liggéey waroo koo jox sab xarit mbaa sa mbokk mbaa ku la jege nii rek waroo ko jox daal ngir lenn lu dul xanaa fekk na mën na ko te ku wóor la ñaar yooyu daal mooy ñaari charte ñaari condition yi nga xam ne saa booy def lu dara na nga ko ci sàmmonte bu baax ku man la te ku wóor la ku man la te ku wóor la saa boo ko teggee rek mën naa am nga gis ca mbir ma loo xam ne du la neex bu ko defee nag kuñ ci mën a dénk mbir mu bàyyi xel rek lenn suñ borom daa wax ci alquranul karim hada kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun baatub inna kunna nastansixu mën nañ koo firee dañ doon photocopier bépp acte lépp loo def ci wax ak ci jëf ci bis bi suñ borom nee na def na ci ab photocopie teg ne di la xaar loolu nag ku koy bàyyi xel bu ñu la dénkee mbir boo ko mënee da nga ko doxal ca anam nga nga ko war a doxale boo ko mënut da nga ko delloo ne lii dama ko mënut boobaa sa jaan wàcc yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.